dalal ak jàmm fii ci canal YouTube VVTV waaw VVTV ñi ngi lay dalal bu baax a baax di la wax coono jeex na mën nga jot sa naafile ci bis bu ne te doo sonn doo woote ba sonn doo wër ba sonn bu fekkee bokkagoo ci membre abonné yi ñi ngi lay wax nga abonné gaaw incha allah coono jeex na di ngeen naafile seen kër ak ni mu gën a yombee boole kaak ay tuyaaba yu bari waaw VVTV ñi ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal kooru jàmm jaa ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala mbokki julli di mbokki taalibe ñu ngi leen di nuyu di leen ziar rawatina yéen ñi nga xamante ne si yéenay suivre seen site bi di VVTV ñuy am mbégte bu baax a baax ci siqaat ak li nga xamante ne si moom mooy jotaay bi di kaat ak yéen ci li nga xamante ne si moom mooy naafile koor gi comme neen ko daan defee ak yéen rek di leen baalu xàq ci koor gi di leen baal xàq di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ñu di leen masaw ci li nga xamante ne si moom mooy mbas mi di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu musal ci képp koo xamante ne si mi ngi dégg sunu kàddu te itam mu jëlee ko fi ba ñëpp mën a delluwaat seen activité comme nin ko daan defee ak yéen rek ci weeru koor gi li nga xamante ne si moom mooy naafile gi nga xamante ne si chaque jour dinañ ko seq ak yéen tey ñu dikkaat ci loolu ñu ngi nekk nag ci ñaar fukkeelu fan ak ñaar ci weeru koor war a naafile ñaar fukkeelu fan ak ñaar ci guddik weeru koor kon mbokk yi dañ leen di fàttal rek comme ni leen ko daan fàttale jullik naafile bokkut ak jullik farata jullik naafile lim bi lu mën a doon par ñaar rek nga koy julli ba keroog muy mat kon ci gàttal rek dañuy tënk dugg ak yéen ci li nga xamante ne si moom mooy naafile gi naka lañ koy defee ak boo ko defee ba pare njariñ yi nga xamante ne si moo ci am kon mbokk yi guddik ñaar fukkeel bi fan ak ñett ku ci julli ñeenti raka bu ci nekk fatiha benn yoon isa jaa nasrullahi juróomi yoon ak qul huwallahu ahad ba saaro jeex juróomi yoon kon mbokk yi jullik tey gi 4 raka moom lay doon raka bu ci nekk isa jaa 5 fois qul huwallahu ahad 5 fois bu ci nekk ba saaro jeex kon mbokk yi naafile gaa ngi noonu nekk naafile gu gàtt ba pare bëri njariñ lool njariñ yi nag ñoo nekk ni képp koo xam ne def na naafile bi ci bis bi ñu ko waxee ci guddi gi nga xamante ne si moom lañ ko wax ne muy guddik ñaar fukkeel bi fan ak ñett des na ko jéggal bàkkaaram yëpp te des na digal ñaari malaaka ñuy far ay ñaawteefam di ko bindal ak yiw ba bis ba di dellu ci at mi kon bis bii nga ko defee yàlla subhanahu wa taala dana la jéggal sa bàkkaar yëpp ba pare boole la ñaari malaaka yoo xamante ne si dañuy far say ñaawteef di la bindal ay yiw ba keroog bis bii nga ko defoon del si ci at mi ci topp te bu faatoo ci diggante bi des na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad balaa bis bi di del ci waat ci déwén gi boo faatoo si diggante bi yàlla dana la bindal tuyaabay koo xamante ne si dafa faatu si jihaad mooy ñi nga xamante ne si daan xeex si yoonu yàlla comme lu mel ne démb wala fan yële jàll yéen a ngi déggoon ñaan li nga xamante ne si moom mooy bisub xare Badar kon lool jihaad ci yoon yàlla ak yeneen bis yoo xamante ne si tamit def nañ ko ci li nga xamante ne si moom mooy ci yoonu l'islam nekk ay xeex yoo xamante ne si yàlla rek a taxoon ñuy xeex kon képp faatu na si diggante bi des na la bindal tuyaaba dee ci jihaad nag ko waxee l'islam rek mooy koo xamante ne si day xeex ci yoonu yàlla te dana dekkiwaale ak leer ba muy te buy jéggi siraat kon képp na ko dana dekkiwaale ak leer gu rëy te buy jéggi siraat ni ak melax lay mel kon mbokk yi nekk naa fi léegi ak njariñ yi nga xamante ne si am na ko di yaakaar ne amal na leen njariñ di leen soññuwaat baax a baax ci def gi comme ni leen ko waxee rek jullit moom lépp lu tuyaabaam da see war a farlu te itam képp ku ko mën a ànd ak sa njaboot nga ànd ak ñoom ndax xale yeeg yëpp mën see tonew mën see bénéfice ak mag ñi nga xamante ne si duñ am kàttanu defal ko wala mënuñu ko te itam képp koo xamante ne si mën na kaa def moom tamit mu def ko te itam képp ku jot ci li nga xamante ne si moom mooy vidéo bi mu partagé ko ba ñëpp mën see jot ngir ñëpp mën see bénéfice
kon mbokk yi fii la ñuy wàccee suñ kàddu di leen jox dig dajeew beneen yoon incha allah di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sur VVTV lu yomb la ginnaaw bi nga recherché ba dugg chaîne bi da ngay bës fi ñu la bindal s'abonné après nga bës cloche bi bës tout bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal rek di nga si mën a jot jaa ngeen jëf.